gaalé nit rek noko man mais bu di gaalé nit ni lolu man mu ko ci aduna ngir bëgg momu dem rek yow nga tedd dalaw mu leer na ni man ma ngi wax mais limay wax ni dara la ci dul def man na waji gene dem yoon rek ak jaar yam ci yalla mu sa comprendre na nak lu gëna tangam nga tay de wa da ngay ton ak na ngay ton kra ñun ci li leen dekk sax su ben ni ton da ngay ton nga la wax ñom nak bëggu ñuko fay quoi xam nga bo fayé rek ñu sosal la ñu sosal la dama am na bëkk ben vidéo ma sétan non sa dom yi dañ koy dañ ci tedd da mel biira yoron de yew bi dañ ci tedd waw bi ni lan ci do bay fook mom mom la waw worna yalla mu ngi ci nebi kay lolou kay am worna yalla bo tapé ci nebi gis ko man damay jaxla sax man wa me nak am na lu mo rafa tamit am na mo dewel ma ko mën ak kay jé mo def tamit am na wara djou yo nak dañ leena jaxal ko nit mais sama man de met waaw ndax yalla mo wacc malay fi pour ñun ñi fañu ci malay wala xamoo ci lolu yo tay ji ni malay bi mu ñun la mo lay fañ da ko wara ray fañu bu lo wañi dara fa bi sa way amna mais neena bu jigen la am bu goor waxumako bu jigen bu goor la ko wax moko tay moko gëna tay bu goor la bu jigen nekay bu jigen la lay wax ku ne xamna bu jigen bu goor no dem fofu xamni yo waxuñu la bu jigen ngay taxaw naan bu neena bu jigen ya ko tay da ngay tay lu rek ya gëna xam ni la wax nga wutul ko ya ko gëna tay Boy, tell them from the way. Bari na ci boy mo ne me top li mo fa entra boy ay sama sa bop rek boy lol baxul nit de lol deug quoi ngay deug nit buma jaral fan leena baxul de nit lam la wax bo beugé mu liggéel wutako lam la wax fon la gis ñu gënni sarax yi sarax yi dem mooy digeen moy fon dina lay lu ne bu seen du ñew loolu bu seen du ñew anam ko bu seen la la wax yak yak rek ngeen di am la yeen yak yak rek dem mu way naan tol bi yow di nga dëgg ci tol bi te amul rap dego dem fi mu ko bëggoon jappo mu ne jatt bi mom jatt ko mané ko mako ne jangal ni dego dem mu mako ne dama ko yebbu mu seuf ki yow tam poup la yere mo ñu ñëna fi boy gënë yeen heure yi dafa am loy japp sino dina am joxe bi am gi mané ko jangal ñu jaf yoy légui garam ga buy la heure bu nekk gënë na ko ci tol bi dina ri am xam ko ñoo yere barki rasulullah heure bu nekk gënë na yeen lay ragal lo rek ñen yeen lay ragal lo man heure bu nekk gënë na te fi xam li gëna graw sa aduna nga am loy soralé da lay sonal fi boy bo fi amé na fi soral da lay sonal xana xamul lolu do do nekk gira di nga to yow kessi so ñewé nga digeen dem sétal barki seigne touba do may ku lay ragal lo barki sayyidna muhammad suma toñul amul lu mu lu ma ragal toñ rek lay bañ bay yow mais ki mën nañu hubul dina mom su guylé dëkk ci guylé dëkk lo gis amna borom yalla baax borom bëggon yow nga dem dama bëggon yow nga dem wa ñoo na la ko man sera mori man dafa am yo xamantene ci han bo ma ci xaar da ngay sonal sa bop rek waaw say debi pa wi jël ginaay gene ko ci loxom ci la am problème gis nga waaw commencé nacc lay sonal lo lay li yalla namu ci yow ke mën ci dara yaay bo tewu ñu kayitu sole dedet ci la ñu xamanté ah
kon na la yéne jam rek so manul ci mom dara manul ci man dara yéne ko jam rek ta dañuy tok des fois nan ay ñom jang nañ fi rek am nañ day yéne xana ko ku jang mo lay nan jang na ci yow ko xamantene ci dundam yeb da ko sam sa jiru ni mu commencé doxantu ci ville amul sax 4 ans la commencé dugg ci biir dekk di xam nit ñi di xol bu la né nak bi li la nal nga né ko waaw gëm na la xar bi ni la nga né ko waaw gëm na mais à part lool amul lenn lu lay mëna jangal ci aduna boko jangal lu la jangal na mu ñëwé tamé mu né jihan bi du def dara gramé né ko demal ah demal mu ngi non am nit ku ngul gis dara né du def dara gramé do la ko demal.